mi nga xam ne moo yor kaddu kër sëñ Fallu ak njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp di siyaare bu baax mbooleem famille bi daje yëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare ci seen ndaje mu màgg ndaje mu tedd mi ngeen daje ngir lan dundal ak mbokk waaye jokk ak mbokk moo tax kenn ku nekk bàyyi ko ci gox yu fasanti foo ngir teew sëñ Abdoulaye Diop bokk ci famille bi di sama xarit nga xam ne bu yàgg la ma waxoon bis bi soññ ma ci lu bàyyi yitte yëpp fekk fi mbokkam yi ñu ñëw daje ngir lan gën a dundal ak mbokk gën a feddale ak mbokk te xam ni nit amul lu gën a màgg ak mbokk waaye nit amul lu féete kaw ak mbokk kon bu ko defee dañuy waxtaan aslëf ci sëriñ bi waxtaan aslëf ci ak mbokk ndax waxtu waa ngi dem te sëñ baa ngi ñëw kon ñu waxtaan kon aslëf ci sëriñ bi waxtaan aslëf ci ak mbokk sëriñ bi bunt biñ ci duggee mooy jaamu yàlla rek ak liggéeyal yonente bi mooy yitteem darajati kaw nii abdullahi wa xadimu rasul sëñ Touba nee na sama daraja mooy jaamu yàlla buy liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam sëñ Touba julli gim julli ci géej gi sax defu ko ay karaama jaamu yàlla rek la ci jublu kon kooku wan nañu naka la ni jaamoo yàlla wan nañ ni yàlla boo koy jaamu dalay jaral sëñ Touba it mu am ndam lu rëy loo xam ni adduna bépp waroon nañ di ko wax ku sa xol añaanul rek xam nga ne li yàlla defal sëñ Touba moom kenn amul ndax mbiram dafa leer sëñ Touba bis bu set mbiram day gën a leer sëñ Touba ni ma ne rawee bis bu ne jamono ju ne day gën a wéral mbiram sëñ Touba maanaam amul kenn koo xam ne man ngaa jënd sa bopp ci yoonam bi képp koo xam ni yaa ngi wax ashadu an laa ilaaha illallah wa anna muhammad rasulullahi rek murit nga ndax murit du ab tarixa murit mooy ku nam ma jëm ci yàlla ku yàlla yitteel rek anna muridu laa ku nam ma jëm ci yàlla kon képp koo xam ne ab jullit nga rek kon murit nga sëñ Tuubaa it yàlla may ko loo xam ne may ko kenn te dootu ko may kenn ilaa yaqaada allahu maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkinin lastu asukku abadan fii kaw nii jaaral badi ajaban lil kaw ni ayin 70 la jéem 3 ba de muy 75 ans yi sëñ Touba dund di juróom-ñaar fukki at ak juróom dundam gi yëpp da koo jeexal ci jaamu yàlla jeexal ko ci wéetal yàlla mu bàyyi ko fii ci Mbàkke Bari fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar xarajtu yawma sabti saamina azar li xidmatil muxtaari fi saxri safar ngir dem ci géej gi ngir liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye sëriñ Touba bi ko tubaab bi njëkkee convoqué maam Thierno Ibra Fati la yebal lu tax mu yebal borom daaru daa jotagutoon ndigal ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye bi borom daaru demee ba ñëw dajeeg sëñ Touba julli ci jàkk ji fajar taalif xasida ak amituman yaazimuni min ad-darar min kulli shaytaan wa jinne wal bashar borom daaru na la nettali sëñ Touba la mu fa jële sëñ Touba ni ko Thierno dara jërumaa nettali ba nga taxawee ca jàndi ba di wax ak tubaab ba xorondoom wa daloon sa tànk ba nga di ko faxas lépp fekk na ma fii daal di rëppatal fa su naaru góoram wa ñuy wax aw nu léehi ñu mbuulee ko mbalaanum sooy sëñ Touba tàggatoog njaboot gi jël loxom bu tedd ba teg ci bopp Cheikh Moussa jël loxom bu tedd ba teg ci bopp Cheikh Mahamadoul Fadal ni leen dénk naa leen yàlla ak yonente bi daan ni seen baay Thierno ngi nii sëñ Touba nee na yàlla de su ma ko dénkoon bantub xat sax du maxee ba ma dem ba dellu si waat nee na nga gën a dugg ci ak mbokk doo ko dem sëñ Mouride ak mbokk ni ngi doxee ak famille ak yoonu mbokk rek kon noonu la doxee woon foofu la nekkee woon kon bu ngeen wëlbati ko woote ak mbokk tax leen a jug ak mbokk nag mooy lislaam ndax ak mbokk yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na kuy dog ak mbokk du dugg àjjana kon mbokk lu foor la yonente bi nee na képp kuy dog ak mbokk du dugg àjjana laa yadxulul janna te nit ki du fa nga bëgg a bokk ngay bokk déedéet yàlla sunu borom moo lay tànnal fa ngay bokk nit ki du da ngay ñëw rek bokk ci famille Njaxate wala da ngay ñëw bokk ci famille Njuufeen wala da ngay ñëw bokk ci famille Seeneen wala da ngay ñëw bokk ci famille Njóobeen wala déedéet yàlla sama borom mi la wàcce moo la wàcce ba pare boole la nag ci askan wa nga war a bokk waaye nag ki nga xam ne yàlla wàcce na la boole la ci askan wa nga war a bokk da ngaa war a fokk mbokk gi da ngaa war di dundal mbokk gi ndax dundal ak mbokk kat ci jaamu yàlla la ndax benn liñ naan ku wàcc sab ànd rek ànd boo dem fekk fa borom ndax boo bàyyee say mbokk wan ginnaaw say mbokk ña nga dëlmal ñëpp mbokki jàmbur lañ mais kon lan moo la tee fonk say mbokk lu mel nii nag jokku mbokk dara jiituwu ci lii ndax woote ay tour de famille ñëpp daje am na ñoo xam ne ci famille bi xamante wuñu woon waaye turu famille bi moo tax ñu xamante nga xam ni kii bàjjan lay doon ci yow xam ni kii nijaay lay doon ci yow xam ni kii tànta lay doon ci yow
xam ni kii sa doomu nijaay lay doon ci yow xam ni kii sa doomu baay lay doon ci yow loolu nag tuuru famille yi dana waral xamante boobu di mën a am ci seen biir ndax am na ci ñoo xam ni fañ dëkk dañoo dëkk ci ay gox yi fasanti ko ñi dañoo dëkk ci bërëb bi ñi dëkk ci bërëb bi waaye lii waral xamante bi kon daje bii lu am solo lay doon ak mbokk nag ni ma ko waxee yàlla ci boppam mooy tàkk nit ki boole ko nag ca askan wi nga xam ni fa la war a bokk te it amul lu gën a màgg amul lu gën a kawe ak mbokk loo xam ni dem na ba yonent bi wax ni laa yadxulul janna xaatixi raximin yonent bi nee na képp kuy dog ak mbokk du dugg àjjana kon mbokk yi war ngeen a xam ne mbokk lu foor la war ngeen a xam ne mbokk lu riis la ndax ak mbokk képp ku koy dog doo dugg àjjana ana lu gën a neex ñu woote mbokk yëpp daje kenn ku ci nekk xam la nga bokk ak sa morom comme li ma ko waxee woon xam ni kii mooy sa nijaay xam ni kii moo bokk ak sa baay xam ni kii mooy sa bàjjan xam ni kii ay doomi nday ngeen xam ni kii sa nijaay la loolu lu ko gën a neex te loolu lan moo koy maye mooy dox ak mbokk waaye nag ci kaw ba ngeen wootee tuuru famille rek bu leen ci yem na ngeen di sol seenu dàll di nemmi konte ba tey loolu bokk na ci luy dundal ak mbokk ndax boo toogee ba ci yàgg nga xool ni diw kat bokk na ak sama baay naa dem seeti ko boo demee seeti ko ci kaw seeti gi nga koy seeti waxuma la xamante bi nga xamante ak moom waaye dana la leeralaat ci mbokk gi loo xam ne dana la dolli yow dana la leeralaat loo xam ni dana la dolli mbokk ba tey ci lu koy jokk wuroo toog weer xam ngeen ni kër di jëfewut woote jëfewut boo toogee lu mat weer nga woo nit laaj ko ci lu mu nekk loolu ba tey dafa am solo waaye ba tey bokk na ci ak mbokk sol saw dal dox ba àgg ci nit seeti ko loolu dana am solo lool nga xam ni saa boo xewlee da nga bëgg sa mbokk teew waaye nag yi nga xam ne bokkut ci jokku mbokk mooy koo xam ne doo nemmi ko sa benn mbokk te jamono bi nga xam ne yaa ngi bañ a nemmi ko sa benn mbokk yaa ngi nuyoog ay jàmbur yaa ngi jàpp ay jàmbur yaa ngi xaritoo ak jàmbur waaye loolu ñooñu ngay xaritoo nag am na ñu gën a yan lu muy say mbokk ndax ñaar yi rek moo fi nekk say mbokk ak mbokki jàmbur ñaar rek moo fi nekk say mbokk ak mbokki jàmbur ku àndut ak say mbokk ànd ak mbokki jàmbur ku bàyyi say mbokk gis ko fonk mbokkam kon mbokk dafa bëri ay fànn yoo xam ni manees nañ ko jokk ndax mbokk nag dafa généraliser lu bëri am na ñoo xam ni wayjur wu jigéen moo leen boole ci mbokk am na ñoo xam ni seen wayjur wu góor moo leen boole ci mbokk waaye loolu lépp bu dajee dafa doon ak mbokk nga xam ni kon daje bii tey mbokk yëpp daje kenn ku nekk gis sa morom xam li nga bokk ak moom xam ni kii sa nijaay la xam ni kii sa tante la xam ni kii sa bàjjan la xam ni kii sa wayjur wu jigéen la loolu dafa am solo lool waaye ci biir mbokk gi di ko jokk dafay am solo waaye xam ngeen ni lépp lu nit di mën a def ci adduna rek na ci jiital mbokkam xam ngeen ni boo fekkee koo xam ne sa mbokk la yàlla dogal nga am tuut tànk ak doom ni mu fooree nga tuddee ko yaa ngi dundal ak mbokk am sa mbokk yàlla dogal nga am soxna séddee ko cër ba loolu ba tey luy dog ak mbokk la gis nga mbokk bu nu ko xeeb mbokk lu riis la ndax yàlla bi mu sàkkee jaam bi tànn jaam bi da koo boole ci askan wa nga xam ni fa la koy bokk nee naa la kenn ku nekk ci yéen ñi gënewut jamono rek bëgg a bokk fa nga bokk kenn ku nekk judduwoo tàmm fa nga bëgg a bokk déedéet yàlla sa borom mi la sàkk moo la wutal nag ci fa ngay bokk yàlla mi nga xam ne moo la indi jamono moo la wutal nag nit ci askan sàngam nga bokk kon nit ki li nga bokk da nga koy fonk li nga bokk da nga koy dundal ak mbokk lii dana ko jokk muy turu famille ak mbokk ab wootante dana ko dundal ak mbokk sol saw dàll dana ko dundal loolu lépp bokk na ci xeet yi nga xam ni dafay jokk ak mbokk waaye kon mbokk yi ni amul lu gën a kawe dundal ak mbokk amul lu gën a kawe jokk ak mbokk xoolal si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul loolu ko sëñ Moussa Ka wax ni defar nga say mbokk defar aw jàmbur ba ñëpp jàkk nga wëlbatiku jàpp san jàmbur sëñ Touba ñim bokkal ñëpp dañoo wëlbatiku nangu bokk giñ bokk ak Serigne Touba bokk ak moom ci mam maaram moo leen ñi bokkal wayjur wu góor ku ci mel ni Mamor Jaara borom Saam nga xam ne ñoo bokk wayjur wu góor ak wayjur wu jigéen ku ci mel ni borom Dëru ñoo bokk wayjur wu góor ku ci mel ni maam Cheikh Anta ku ci mel ni maam Cheikh Massamba sëñ Cheikh Thioro sëñ Absa Mbacke ñoom ñëpp ñoo sëñ Touba ñoo bokk wayjur wu góor ñii bokk ak sëñ Touba wayjur wu jigéen waaye dañoo wëlbatiku nag xam li nga xam ni sëriñ bi bàyyi leen xel
ci bokk gi mu bokk ak ñoom moo tax sëñ Moussa Ka ni ko defar nga say mbokk defar aw jàmbur ba ñëpp jag nga wëlbatiku nag jàpp sax jàmbur xam ngeen ni soxna Jaaratullaahi maam Mariama Bousso soxna Asawaalo mi waajuru maam Cheikh Anta waajur la ci soxna Jaara ndax maam soxna Asawaalo Ibrahima Awa Ñang ko jur moom maam Maram soxna Jaara Ahmadou soxna Bousso moo jur soxna Asawaalo mu jur soxna Jaara waaye xelal xolal soxna Anta Ndiaye bi mu jiitoo ci kër sëñ Mor Anta Sali bëggoon ku ko wéttali ca kër ga moom soxna Anta Ndiaye Mbàkke waaye lu jiitu loolu it soxna Anta Ndiaye daa nekk mbokkum sëñ Mor Anta Sali lépp ngir leeral ci ak mbokk ak jagle yi nekk ci ak mbokk ak ngëneel yu nekk ci ak mbokk ak solo si nekk ci ak mbokk soxna Jaara daa doon soxna Anta Ndiaye daa nekkoon jigéenub sëñ Mor Anta Sali sëñ Mor Anta Sali jigéen ab jigéen mooy jamono yii rek lu ñuy wax njëkke lañ koy wax ci jamono yi njëkke mooy kuy am soxna am ki nga may njëkke loolu mooy ab jigéen soxna Anta Ndiaye daa nekkoon jigéenub sëñ Mor Anta Sali sëñ Mor di séentu gan ñuy xaar gan gi ba guddi gi sori te gan gi ñëw mbokk yi daal di daje daal ni sëñ Mor Anta Sali soxna Anta Ndiaye mii kat nit ku baax la mbokk yi daje daal di fas sëy ba soxna Anta Ndiaye raam ndànk dugg ci néegam waaye soxna Anta Ndiaye ba mu fa nekkee liggéey fa liggéey bu rëy jëf fa jëf ju rëy mu xool doxinu soxna Jaara xool sellinu soxna Jaara waaye mu xool ni moom ak soxna Jaara ñoo bokk ndax soxna Jaaratullaahi maam Asawaalo mi ko jur Ahmadou soxna Boussa ko jur moom maam Maram ñu xool soxna Anta Ndiaye Ibrahima Awa Ñang mi ko jur doomi maam Maram la mu xool ragal yàlla ak soxna Jaara xool sàmmuk soxna Jaara xool ngoruk soxna Jaara xool diine yi soxna Jaara xool tedd ngay soxna Jaara soxna Anta Ndiaye xam ne soxna Jaara mii mbokkam la mu daal di tànn jël ngir waxtaan ak soxna Anta Ndiaye Mbàkke ngir soxna Anta Ndiaye waxtaan ak soxna Jaara ngir soxna Jaara ñëw ci biir kër sëñ Mor Anta Sali loola soxna Anta Ndiaye dundal na fa ak mbokk soxna Anta Ndiaye feddale na fa ak mbokk soxna Anta Ndiaye jokk na fa ak mbokk xam ngeen ni xuuluwut keneen waaye daa dem nag kii soxna Asawaalo daan ni ko man kat kër sëñ Mor Anta Sali gi am naa fa ngëneel yoo xam ne am naa fa barke ba dafa bëri lool mënuma koo xaajal ba di ko jeexal ma bëggoon nag soxna Jaara mi ñëw nekk ci sama wet loola sax bi ko soxna Anta Ndiaye waxee soxna Asawaalo da koo gàntal dani ko soxna Jaara mi doo waajuram muy wujjeeg yow mu ni ko déedéet wujjeewu ma de kër sëñ Mor Anta Sali barke ba dafa rëy lool mënuma koo jeexal waxuma la ak di ko xaaj moo tax ma bëgg soxna Jaara mi ñëw bokk ak man barke ba mu dundal loolu ak mbokk ñu ànd foofee ci ak mbokk ànd foofee ci jàppante ci ak mbokk ga ak soppante ga moo waral ba ñoom ñaar ñu waat seen waat yooyee soxna Anta Ndiaye daal ni man kat danaa giñ ni danaa fi jur jant ak weer soxna Jaaratullaahi ma Mariama Bousso wax ni man danaa fi jur asamaan mi muur jant ak weer foo dem ci àdduna gis fa asamaan mën a la wat ni liggéey sëñ Tuubaa àgg na fa kon loolu lu ko mën a mayoon mooy xamoon nañ leneen boole woon ci ak mbokk xamoon nañ ni ñu meloon ci ak mbokk xamoon nañ lañ daan dundal ci ak mbokk gis nga sëñ Fallu ku fonkoon ak mbokk la sëñ Fallu ku fonkoon ak mbokk la bu nit masaana ñëw te bokk ci moom nuyu ko dalay jàppaat bu baax fonkaat la bu baax a baax ngir ni mu mel moom sëñ Fallu ci ak mbokk ni mu mel ci ak mbokk xam nga sëñ Fallu bokk naag ñëpp booy xool bokk naag maam Alaaji Malick booy xool bokk na ci Mbàkke booy xool bokk na ci Mbusoobe la leen boole loolu lépp mooy maam Maaram ma nga xam ne moo leen meññ kon Mbàkke ak Mbusoobe ak Mbusoobe ak Mbàkke ñoo ñëpp li leen meññi mooy maam Maaram ndax maam Maaram la sëñ Fallu waxoon ni kuy lim samay maam ba àgg ci maam Maaram doy naa yem nanu ko def muy sunum àddinaam sëñ Fallu it doy na sëkk rek ci def ko royuwaay def ko référence def ko exemple ci ak mbokk ngir ni mu meloon ci ak mbokk nga xam ni képp koo xam ni mas ngaa bokk ak moom moo xam nga sant Mbàkke moo xam nga sant Mbusoobe moo xam nga bokk ci tarixab Cheikh Sidi Aji Malick boo ñëwee ni mu mel ci ak mbokk ak ni mu fonkoon ak mbokk loolu da ko daan dundal moo tax sëñ Fallu daana wax ni ku dul sëñ Abdou Khadir maa la gën a bëgg Serigne Touba maa la gën a bokk ak Serigne Touba kon xoolal kooku fa mu teg ak mbokk kon yéen ñi nga xam ne yéen a fi daje te daje bi du dara lu dul nag dundal ak mbokk daje bi du dara lu dul jokk ak mbokk daje bi du dara lu dul feddali ak mbokk kon lii bu ngeen fi jaajuwaatee jokk mbokk gi bu leen ko yamal ci daje bi rek ndax daje bi da ngeen koy jàpp ci ay dat ay weer ba weer ngeen koy date bu leen ko jàpp ci dundal mbokk gi bu leen ko jàpp ci réunion bi rek déedéet na ngeen koy def di jël seen téléphone di wootante na ngeen di sol seen dàll di demlante ba tey loolu day dundal mbokk gi li ngeen di def baax na lool waaye du lii rek mooy dundal mbokk ndax tey jii bu ñu fi jógee kenn ku nekk da ngay dellu ca bërëb ba nga jógee woon dellu ci sa njaboot balaa ñoo dajewaat mën naa yàgg waaye lii lu am solo la waaye na ngeen ci boole di wootante na ngeen ci boole di demlante na ngeen ci boole di jàppante ndax
rëy gu ak mbokku rëy wëlóor bu ak mbokku am jagle goo xam ne mi ngi ci ak mbokk moo tax yonente bi neex laa yadxulul janna qaati'u rahimin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy dog ak mbokk doo dugg àjjana kon warees naa gën a fonkaat bu baax mbokk gi warees naa gën a fonkaat bu baax mbokk gi jàppaat ko bu baax a baax noonu ma leen ko waxee rek yàlla seen borom ci boppam moo leen tànnal askan wi ngeen bokk ni leen askan wii kat ci ngeen di bokk nit ki ba nga juddoo tànnaloo sa bopp fa nga bokk waaye yàlla mi la sàkk wàcce la jamono kat moo la tànnal nag ci askan wi ngay bokk kon lii dara gënu koo neex macha allah ni ngeen dajaloo nii sañse ba noppi kenn ku nekk xam la nga bokk ak sa morom silwise kenn ku nekk xam la nga bokk ak sa morom fi mu toll nii kenn ku nekk ci jotaay bi xam nga ni kee mooy sa bàjjan xam nga ni kii mooy sa nijaay xam nga ni kii mooy sa maam xam nga ni kii mooy sa mag xam nga ni kii mooy sa doomu nijaay xam nga ni kii mooy sa doomu baay loolu nag lan moo tax ngeen xam ko jug gi ngeen jug ngir dundal ak mbokk waaye jug gi ngeen jug ak jokk ak mbokk loolu moo waral ngeen daje fii tey di dee def lu mel noonu kon lii lu am solo la exemple la boo xam ni ñi nga xam ni seen njaboot gi nga xam ne dañuy gane jamono ci seen ginnaaw bu ñëwee gis fi ngeen teg seen tànk ak nii ngeen di doxe ñoom kat bu ñëwee danañ mën a roy ci loolee kon ak mbokk lu riis la bokk ci aw askan lu am solo la mbokk nag dafa généraliser ni ba la ko waxee moo xam da ngaa bokk ci wetu waajur wu jigéen moo xam da ngaa bokk ci waajur wu jigéen loolu lépp lu ci nekk ak bokk la kon mbokk gi ngeen dajale di ko dundal yal na yàlla gën a boole xol yi yal na yàlla def ngeen gën a jàppante yal na yàlla def ngeen gën a soppante ndax ak mbokk mooy lépp sëñ Fallou bëgg gu mu bëgg mbokk ak ni mu mel ci ak mbokk ndax maam maaram moom la sëñ Fallou wax ni kuy lim samay maam ba àgg ci maam maaram doy naa yam nañu ko def muy sunum àddina te Cheikh Mahamadul Fadal xam nga ni jagle yi ne ci moom ak ngëneel yi nekk ci moom waaye ni mu fonkee woon ak mbokk daan ko dundal ak mbokk nga xam ne kuy nit ku baax ku nekk bokk na ak yow xam ngeen ni maam maaram moo jur Cerno Farimata moo jur Mati Mbàkke moo jur maam Ousmane si lañ joxoon ma soxna si di maam Faa Wade Wele mu am ci Sidi Aji Malik maam maaram moo jur Ahmadou Soxna Bousso moo jur soxna Assa Waalo mooy waajuru soxna Jaara mooy waajuru Maam Mor Jaara borom Saam ak sunu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ak sëñ Abibu Mbàkke ak soxna Faati Mbàkke maam maaram moo jur Sayer Soxna Bousso moo jur Faajama Mbàkke lañ joxoon tafsir Baara Xujja Ñang mu am ca sëñ Ahmadou Faajama Ñang borom kër Ñang maam maaram moo jur Sayer Soxna Bousso moo jur Seydou Mbàkke moo jur Xadima Ndumbe ak Ibrahima Ndumbe ak sëñ Ma Ndumbe Xabbaar maam maaram moo jur ma Abdou Soxna Mbay moo jur Assu Mbàkke moo jur Afsatu Sekk moo jur Cheikh Moussa Ka werakaanu Bamba maam maaram moo jur Sayer Soxna Bousso moo jur Ahmadou Jëmm moo jur Mut Joosi moo jur sëñ Mbàkke Joosi kon ñoom dañoo xam ni ñu bokkee ci ak mbokk moo waral sëñ Fallu xam loolee xam li ci ak mbokk xam li ci jokk ak mbokk xam li ci dundal ak mbokk xam wëlër gi ci ak mbokk li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni mooy ngit ngi mindeef dem ba wax ni képp koo xam ni yaa ngi jokk ak mbokk képp koo xam ni yaa ngi won gannaaw ak mbokk laay duxulul janna du tabbi ajjana kon amul valeur wu gën a riis amul valeur wu gën a rëy dundal ak mbokk ak jokk ak mbokk ndax boo bàyyee say mbokk ci mbokki jàmbur ngay jëm boo àndut ak say mbokk ànd ak mbokki jàmbur boo warmaalut say mbokk warmaal mbokki jàmbur boo fonkut say mbokk fonk mbokki jàmbur boo respecté wut say mbokk respecté mbokki jàmbur boo bëggut say mbokk bëgg mbokki jàmbur képp kon nag askan wi la yàlla boole famille bi la yàlla boole la ca famille ba nga xam ne yàlla la neex mu boole la ca famille boobee nga bokk ca na nga leen fonk na nga leen jàpp nga xam ni yàlla kat moo la ca boole nga fonk leen jàpp leen te xam ni nit amut lu gën a màgg nit amut lu gën a kawe nit amut lu gën a rëy dundal ak mbokk ak fonk ak mbokk kon ak mbokk dafa riis ak mbokk dafa rëy moo tax sëñ Moussa Ka ni defar nga say mbokk defar aw jàmbur ba ñëpp jag nga jàpp sa njàmbur xam ngeen ni nii ngeen dajee nii amut lu ko gën a neex mbokk yëpp daje ku ne xam kay sa baay xam kii di rak sa rakki baay xam kii di sa nijaay loolu dafa neex nit ki xam sa mbokk xam li nga bokk ak moom dafa neex dafa am solo lool xewle gis say mbokk dafa neex xam nga ni koo xam ni boo xewlee rek say mbokk rek ngay gis xam nga ni loolu dafa neex waaw kon xam naa dañ ni woon partie bu njëkk bi ma waxtaan ci ak mbokk xanaa kon ma laal tuuti ci sëñ Fallou te ñaan partie bu njëkk bi dañ ñi woon rek ñu waxtaan ci ak mbokk ci wëlër ak mbokk
kon nag dara gënta rëy rii dara gënta riis lu mel nii muy ak mbokk yëpp daje macha allah def ay berne def ay teraanga sañse dikk toog kon jëwrin xanaa loolu mooy parti bu njëkk bi yaakaar naa mën na maa jàll kon ci sëriñ mbokk yi bu ko defee ñu may ñu ak dégloo ñu barkeelu ci sëñ Fallu maa ngi ñaan na ma ñëpp déglu ndax li may wax ni yaakaar naa lépp lu ngeen di waxtaane ba mu neex ci yéen li may wax moo ko dàq ci yéen muy sëñ Tuubaa ak sëñ Fallu ak sëñ Modou Bousso Dieng borom penc mii nag borom dëkk bii muy sëñ Fallu daa gane jamono ci weer wu yéeme weer wu bëri ngëneel muy Kazu Rajab sëñ Fallu léppam ngëneel la sëñ Fallu léppam ngëneel la rajab daa bokk ci asxulul xurum weer yàlla warmaal rajab ci la yonent bi rañaane woon ngir dem ci suñu borom ngir jëli julli juróom mu doonoon juróom fukki julli waaye Seydina Muusa doon ko wàññiloo ba mu doon julli juróom muy salaatu subhi salaatu suxri salaatul maghribi salaatul isaa'i salaatu subhi mooy jullik suba salaatul suxri mooy jullik tisbaar salaatul asri mooy jullik takkusaan salaatul maghribi mooy jullik timis salaatul isaa'i mooy jullik gee am na déggub suñ borom bu nekk àjjana bu tudd rajab ndax yéen a ngi may dégg sëñ Fallu laay wax de te bëgg naa ñëpp déglu ma am na déggub suñ borom bu nekk àjjana bu tudd rajab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la rañaane woon ngir dem boromam borom xam-xam yu bëri bind nañ mënuñoo reelal rañaanug rasulullaay sëñ Touba ba muy wax dani maa ngi giñ ci sama jëmm ne yonent bi ba muy rañaan moog jëmm ma ànd min alham riya asraahu bi ruuxi wal jismi laylan li samawaat waxaat xat baata yasri min bax di tuxri mudima bisri fil anbiyaay waxaat ni wa ammahu laylatal isra wa jaawasahu xattaatana firtixa ilmin sama i zaman sëñ Fallu laataa muy gane jamono sëñ Tuubaa daa woo sëñ Mbusoobe maamam woo sëñ Maamoor Jaara borom saam daan ni leen kat damaa am gan gu tedd gan gu mag goo xam ne day bàyyi ko ci sunu borom gan googee nag ñi ngi koy séent ajjuma bii di ñëw waaye gan googee bu ñëwee damay fekk ma dugg xalwatu bu ganee jamono ba ngeen war ko wutal aw tur na ngeen ko tuddee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye bu ngeen xoolee asamaan da ngeen gis dàkkantal wa gan googee mooy borom dëkk bii gan googee mooy waajuru Serigne Modou Bousso Dieng borom xayra muy Cheikh Mahamadul Fadal sëñ Fallu boo ne ko kañ nga gane jamono mu ne laajal alquran jàngal suratu Isra yàllaay wax subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa allazi barakna xawluhu li nuurihi wa min ayatina innahu samiul basir foo ganee jamono mu ne laajal alquran jàngal suratu Yunus aya 25 wallahu yadu ila daris salam noo tudd mu ne laajal alquran zalika fadlullahi yuuti man yasa wallahu zul fadlul azim looy liggéey mu ne laajal alquran wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin sëñ Fallu noo tudd mu ne laajal alquran foo dëkk mu ne laajal alquran allazina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa husnul maab Cheikh Mahamadul Fadal moomee mooy waajuru sëñ Modou Bousso Dieng borom xayra sëñ Modou Bousso Dieng nag nee na kun fa yëkkun sëñ Tuubaa ko joxoon sëñ Fallu ca njëriñ sëñ Modou nee na mën na ko sëñ Fallu joxaat sëñ Modou Bousso Dieng nee na kun fa yëkkun sëñ Tuubaa ko joxoon sëñ Fallu ci njëriñ mën na ko sëñ Fallu joxaat ndax sëñ Tuubaa bind boppam lu leer ni baarakali fii harakaati wa sukun rabbi allazi qad qaadani kun fa yakun sama gi yëngu ak sama dal sun borom barkeel na ko ba noppi jox ma kun fa yakun yaquudu li kun fa yakunu haaji minka bila haqdin wala tahaaji sëñ Modou Bousso Dieng nee na kun fa yakun sëñ Tuubaa ko joxoon sëñ Fallu ci njaareem waaye mën na ko sëñ Fallu joxaat sëñ Fallu moom jërul laajte boo nee na am mu am rek ñu xam fa nga jëm boo nee na am mu am rek ñu xam fan nga jëm borom bu mu am du am sëñ Fallu mas nañ ko wax ni ko yow loo wax yàlla mu def ko sëñ Fallu ni ma li ma yàlla sant lépp dama ko def moo tax lu ma wax yàlla mu def ko ñu ne ko Mbàkke yow kat loo wax yàlla mu def ko mu ne li ma yàlla sant lépp dama koo def moo tax lu ma wax yàlla mu def ko sëñ Fallu ca am xorom ga sëñ Fallu ca wilaaya ga sëñ Fallu ca xam-xam ba sëñ Fallu ca yërmaande ga sëñ Fallu ca jagle ya sëñ Fallu ca ngëneel ya sëñ Fallu ca tedd nga ya sëñ Musaa Ka nee na leen wóor ni fi ak jàngu leen siin ba sëñ Fallu laay def sëriñ Tuubaa siin ba moom amul ba siin miim moo am ba siin miim moo am waaye siin ba amul sëñ Fallu di jàmbaar joo xam ni
moo àggale jumaa ji tuddee soror bi maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridina sëñ Fallu mooy borom na am mu am sëñ Fallu mooy borom du am sëñ Fallu moo àggale jumaa ji sëñ Fallu moo tuddee soror bi Cheikh Ibrahima Fall sëñ Fallu mooy borom jagle ya sëñ Fallu moo ne woon maay Sénégal moo ne woon kollu dadd ji boobu dara diri ba dal Fallu galas Touba Njaaréem maay Sénégal waaye def leen ni ñu màggal sëñ Fallu moo ne woon fii ngeen may gis di gis Serigne Touba bu ngeen ma noppee gis doomi Serigne Touba ngeen di gis sëñ Fallu nee na wet drapeau Sénégal la mu doon ñu di ko wert son ruus sëñ Fallu nee na waaw gi mooy ku ànd ak man Fallu doo sonn raa gi mooy ku ànd ak man doo rus siin gi mooy ku ànd ak man Fallu doo sonn du xotti saatir du tas yaakaar du daw ku koy laaj ku laaj mu may la nga géejal Fallu xam nii la Cheikh Ibrahima Diop nee na ko laqad tamastaka min samsin wa xamari fa sirtu baxran min anwaari tastaxilu yow sëñ Fallu dangaa sosoo ci jant ak weer jant bi mooy soxna Awa Bousso jant bi mooy Serigne Touba weer bi mooy soxna Awa Bousso waaye ba nga sosoo ci jant ak weer da ngaa mujj doon géej mbambulaan goo xam ne fu waay lamb daj la yow sëñ Fallu laqad tamastaka min samsin wa xamari fa sirtu baxran min anwaari tastaxilu Cheikh Ibrahima Diop nee na sëñ Fallu yamnal xadimi lesi yuduxaa bi fadlina maana la fadlaka la unsa wala shakaru nee na sëñ Fallu la mi am ci ngëneel kenn amu ko Cheikh Ibrahima Diop nee na sëñ Fallu bàyyi Cheikh Abdou Fata nee na ko yamnal xadimi lesi ma alla saatuhu aati yuraaji ila salla faatuhu doomi sëñ Touba ji di sëñ Fallu ku wàcc ëttam loo tawat sunu borom saafara ko sëñ Fallu borom na am mu am bu mu am du am sëñ Fallu mooy Sénégal aw turam daj na adduna mooy borom na am mu am borom bu mu am du am borom na taw mu taw bu mu taw du taw sëñ Fallu moo àggale jumaa ji sëñ Fallu moo demal sëñ Touba 1928 Makkatal Mukarram sëñ Fallu moo ubbi jumaay Touba sëñ Fallu mooy ñaareelu xalifam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul sëñ Fallu ca Ndindi sëñ Fallu ca Mbàkke sëñ Fallu ca Xayaan sëñ Fallu ca Touba Mérina sëñ Fallu ca Madina booba sëñ Fallu ci àdduna wërngal këpp Cheikh Ahmadou Fadal moom sëñ Fallu képp kuy taalibeeb sëñ Touba amel nga cant sëñ Fallu ndax kaamil bu bindaloon sëñ Touba bekki lool ni ko sa borom nee na daa bëgg nga bindal ko sëñ Fallu ni ko yow de boo ma bindaloo dara du la ci fekk waaye moom sun borom bu ma bindaloo damay fay mu ne ko lu mu la koy fayee mu ne ko kaamil bi mooy yow sëñ Touba ku la yaakaar baa mu bëgg la baa mu sopp la fu mu nekk ak fu mu mën di doon bu ne ko jëy ci bàmmeel man Fallu mu nangoo ko sama ñaari loxo tàbbal ko àjjana Alaaji Baaram sëñ Fallu taxaw na ab néew bañ yóbbee ko ci këram gu mujj biñ jëlee néew bi ba di ko dugal ci bàmmeel bi Alaaji Baaram Fallu moo ne taxaw leen ñu ni tekk mu ne xanaa gisu leen li ma gis mu ne néew bi ngeen koy dugal ci bàmmeel bi la gis sëñ Fallu yëkkati ñaari loo xam ne dam leen ma nangu waa kaw xam nañu Fallu waa suuf xam nañu Fallu waa penku xam nañu Fallu waa soowu xam nañu Fallu malaayika yi laaj ci bàmmeel xam ne nañu musuwaar Cheikh Mamadou Fouaba kon loolu day tegtale jagle bu waxtu wi jotee ñu wax ma loolu day tegtale jagle ak ngëneel ak tedd nga yi nga xam ni moo daje woon ci Cheikh Mahamadul Fadal ibnu Khadim Rasul tey doomi Cheikhul Khadim sëñ Modou Bousso Dieng nag kon bu ko defee noo ngi jéggalu bu baax a baax nii rek lañu ko ubbee woon tàmbalee woon parti bu njëkk bi ci ak bokk gi leen fi tax a daje ak jokku mbokk waxtaan ci bu baax deuxième bi ñu waxtaan ci sëñ Touba ak sëñ Fall kon maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare bu baax di ñaan nag kenn ku ci nekk nii ngeen dajee fii yàlla nañ ko bokkaat daje ci barke Serigne Touba maa ngi ñaan nag bala maa daaneel sama kàddu kenn ku nekk jàppal ci sa loxom morom mu ree la nga ree ko nga ne ko baal ma àq ñu boole baalante àq ndax nag dañoo nekk ci safar te safar mbégteem yàlla la waaw ree ji ci la bokk nag ndax dañuy dundal safar te safar mbégte la wa axir daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin yombut xëy na programme bi moo ñu xaw a jot waaye kon sax waxtu yi gën a ëpp nii waaye day bëgg a guddi te am ay kilifa yoo xam ne dañoo war a commencé waxtaan ak présentation yoo xam ne war nañ ko présenté ay kilifa yi fi teew bàyyi ko ci ay gox yu fasantikoo loolu moo tax waaye daal na nga xam ne sant nañ ñu baax a baax gis nga tey boole nañ la suñu bopp ndaje bi sama ko war a lépp rek ak mbokk moo tax kon nañu am ay jubloo ñu daal di am tuuti rek ak yaral bu ñu indi nataal ko Serigne Bara Mbacké di agsi ñu mën a taal waxtaan ak ñu bëgg a guddi am na ay kilifa yu teew te taw ay bàyyi ba yàgg ndax jotaay bi gis nañ ay kilifa yoo xam ne bàyyi ko fa nekk ñëw kon nag Serigne Moussa Mbacké moom Serigne Diouf mi ngi ni toog ci jotaay bi bu fekkoog nijaay Sawru Sey moom itam dëkk bi ak nijaay Mout May Sey bàyyi ko fële ci Guédé
ak Serigne Abdoulaye Seye Serigne Modou Yaman Seye Serigne Gagne Seye ñoom ñëpp ñu ngi fi teew ak Serigne Modou Fadi Seye kon ñu ngi toogoon Serigne Sam Seck ak Serigne Modou Seck ñu bàyyi ko Sam Yabal ñëw fii si tour bi nga xam ne tey mbokk bi rek moo leen fi dajale tey kon nañu xam loolu bu baax a baax ak xëy na sax ba bu ñu duggee si ñun sax dañuy xaw a jum ndax ku dugg si ñun rek da ngay doo matal moo tax waaye dañu xam ne rek ku tudd sa tur rek xayoon dina koy tudd sa tur bu baax a baax kon kilifa gi mi ngi noonu agsi di Serigne Bara Mbacke moom Serigne Abdou Fatah fekk wax kam Serigne Abdou Mbacke Hajara nga xam ne moom moo war a bokk waxtaan wi kon ñu wàcc suñu kàddu ba mu toog rek ñu daal di tàmbali wax ay yële ñu egsi kon ki nga xam ne kilifa jotaay bi Serigne Bara ñu laaj ko ndigal rek dañu koy tàmbalee su ko defee li ci des bu ñu àggee si waxtu rek suñu bàyyi góor a daal di ñaan ndax suñu toogaay bàyyi ko nga yàgg suuf ba léegi ñu toog ak ñun moo tax loolu daal moo nekkoon kon daal loolu moo nekkoon ndigal bi kon Serigne Bara léegi bi ak kilifa jotaay bi daal moom kàddu gi yaa ko yoon waaw kon nag ndigal daal la kon léegi Serigne Bara ko jox na ndigalam rakkam bi Serigne Fallou mu eggale li nga xam ne mooy waxtaan wi su ko defee maanaam ñu daal di mën a ñaan ndax toogaay bi ak yitte yi dafa xaw a bari moo tax. wa rahmatullahi taala wa barakatu nun bokk yi toog góor ak jigéen mag ak ndaw gan ak dëkk maa ngi siyaare sëñ Bara mi toog ànd ak rakkam sëriñ Falilou di siyaare sëñ Moustapha mi toog di doomi sëriñ Jiili di leen siyaare yéen gone yi fi nekk yëpp te organisé lii ak jigéen ñi jataay bii li ñu ci jublu moo di kenn ku ne xam ka nga toogal lan ngeen bokk ak nan ngeen deme fii nu toog tey muy Ndindi kër Serigne Fallou at mii nu nekk mooy téeméeri atam ak juróom-ñaar Serigne Fallou sanc ko sëñ Touba boole koog ay nit moom it am ñu ko topp ñi ko Serigne Touba booleeloo nag ñett lañu ci dëkk bi fii ci Ndindi lépp loo xam ne lii Serigne Touba sëñ Fall liggéeyal na ko Serigne Touba
ci dëkk bii la sosoo ak mag ñam ko àndaloon juróom benn fukki nit lañ woon ak ñeent bu ñu liggéeyee baagale sëriñ bi day fab liggéeyu boppam ak liggéeyu daara yi ak liggéeyu ñi ko jox addiya boole lépp wut ay gëléem sëf ko ca góor gu ñu wax Massar Sarr maami ma bay ma Massar mii moom lañ daa jox gëléem yi yetti gëléem mooy sëf lépp yóbbu njëriñ yu sëñ Tuubaa jaabante gum daa jaabante di yóbbu liggéey bi moo taxoon sëriñ Fallu daa ko wax Massar xaar kay xaar ma dëkk bii yéen ñi fi dëkk ak nun ñi fi ne bu ñu dee wax njëyeen sëñ Ibra Xëri sëñ Abdou Xayta Njaay bu ñuy wax cëyeen góor mag sëy ñoom ñaar ñooñu ku ci ne ñoom ñett ñooñu ku ci ne sëñ Tuubaa ngëp ci seen loxo ngëp loxob sëñ Fallu teg ko ci loxom ne ko nii ma la jox boo léegi na nga ma leen delloo nii ma la ko joxe cëyeen nekk nii njëyeen nekk ne góor mag sëy ndaje mii nu toog moo ko waral lim ko waralee képp ku bokk ci moom wala nga àndoon ak moom wala nga ci bokk ci njobootam loolu laa leen bëgg a leeral man ngeen dégg ko xam ko ku ci ne booy jóg jógaale ko maam góor a sëy góor gu bari wërsëg la woon góor gu bëgg sëñ Fallu la woon góor gu laabir la woon maam góor moomu ñu nag benn jigéen képp la bokkal ndey ak baay benn jigéen bii nga sëy góor mag sëy maam góor moo jur céyeen bii nga moo jur ceekeen mooy kii toog maam góor soxnaam su mag Maane Sele Njaay la tudd mu taawloo ca Mor Maane sëy moo jur Mor soxna Xaddi sëy Sooda sëy Fallu sëy Mor Maane sëy taaw góor mag sëy ku ca topp Madu Maane sëy moo yor soxna Asta Selese am ca Mor Asta ak Ndaak sëy Ndaak dafa gaañu Mor Asta moomee moo meññi Seexuna sëy mi man de wax li may wax kuy julli demal dégg nga li ma la wax ku ca tege Madu Maane sëy Madu Maane sëy ku tege ci Madu Maane bàyyi sëñ Njawru sëy mi bàyyi Madu Maane mi ngi faatu 59